parce que kana def kana ne amusan day musan o merangi dan ko xana jaxla ndang na office kay bay bala zakha e mbapa koy fa pore gamza mbap ciosan fi egano na ngem koy tek etum na etma bona digante be ya pala mo amale na gi fa pora e pala amusa xam aliga pala mo amalate e na gi fa pora ori dum dat banyun ma gañu nitum ba paxna ina ori dum benen avirade du ndesan rogaf yo jomne ingat no ki anu oten def walu a yugnu lang ndax himbilo koy a jegana anu nagu rogaf bin tun ke daf ki anu tere forden leg leg abit asifle a jafu ñannu wala ñamakale tanu por fa feble anaga jegan jom adnu tafu ñamak wala adnu bu jafu ñamne wala as jek problem fu ne waga ma fitta yi kaga jega kaga jega mi ata fa tam mak de mo jaha mofel mo ata nga mo ñam mak ci yi de mo jaha mofel to wago ha yi kana kana jago am nat ma bona digante be sax ata non sax kana mo jata mofel encore hay ya ha yi entraînement parce que ñom kar ta xamne on a tane guerre fopo préparer a parce que des fois wad ñom na oké adna lo ngacha facha mak o waga ngi na xana bi son problème dan taxu ku ano ne ka no jang no affaire ndiom o ta nga entraînement mak wara no wago jangit eh na mo xamet fek men mujmu ak taja o ja o dama cha facha non mohammed eh maga mujmu muju wago o dama cha facha non entraînement bo ga ano wadna nga macha facha mak wagan mudam wadna nga macha facha non nit wagan mudam eh daga jega ila mi adnum to as encore kam ki anone o tende fi ndol fa yonna fa fa ken cerum fa yonna fa katanum ageno tek as im wala as tokana wala as hadu as kam njomne amaya warlim wa ga nolim e ndam nga ngem kan ki jeung tafok be ko ngatiof daga fi gam kaga yi kaga foro sare du eh a part kaga ngat ken garde stabiliser a mavril a wa jaka tanu ko fo xano nonu faji akida ke mbata ñib da o di kan nga ndom tin te stabiliser o vike bugona eh kaga je kange o wax ne pelin wa nga daw ndetu mo dawi eh kaga adiga ndaay tam Dakar ame ki ano ten def ngeve es na jam fen fa jam fen dik es ne a fa regel fa ci rafant non non regel ma fa ci ran sax non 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 parce que bahama nak ngatna ñom din wage yob ah ken fa pale wute hoy ki afiane ko ki afiane ke zom lu def men hey ha kana da la mo ngey ko ngey ko xale yi Alors ça te est. Te glanda ma 4 ans kanu ne kam janga po walunke. Angé ko. Yi, ma get mo jangit nak. Angé ko, ma get mo jangit nak. Sa te wali. Yi. Ma ga sa te eso. Hmm? Aha. Khato le sa te o fa def. Yi, parce que ken o mama vre la buga bugaga. Ala tombi jeg mandam ba to rek jeg mandam ba to rek jeg mandam. Yi, sa no te faka. Hanu bu gorat. Et tant au mes yare aden au passage. Et ça te va hop on gay ko. Et ça te eso. Aha. Fi am maga dig. Et ça te fa na l'embassy slo gitam foka me. Afukan chatte ki anone e fudo ga maga. Nam ga to njom fu embassy slo. Embassy slo. Maga et mo jang to drapo. Tere ça te eso. Embassy. Chatte ki anone chatte esane. Embassy sa foka ten. Parce que maga et mo jang to drapo. Masih slow. Iya. Wah, ini merok maga. Lo daim nanti ya, jangan kita hampir final. Iya. Bundet maga, banyak kuda final. Walau jangan. Maye. Maye. Entah umur apa kan lah, yang masih satu itu. Iya. Masuk ke satu itu nanti jangan tuh darah pemum. Oh, ada mau mencari ke nombu. Mencari ke nombu. Aha. Ini nanti saya mencari di foto dek tebut kain. Amosaj
fo xara bor terfna ay jangano wala chom jangano terf ko deug yalla aso ki fo gima terf ko anoy wax deug yalla e bor ndax amma ya sax amma de ñom ne janguma fu ñuñ gar jagandoro neemolé ay ngolé kaga fi yanu to yobé même ma jana djega sax na comme ne jang tanona ka gana marqué am trop parce que wa gar mo fi tako e wa gar me ke a trop wa dox jangé dum sax na me fi yanona me genona lolo ga fopam bu dun kaga histoire da yi tan taxo ñom na gait kana marqué am trop e kana marqué am trop ngay ko xol la gan ngit djega ñom ne jang mama ñom na gait kana marqué am drapeau colonel wagan fay aw dalé den don nan nak ta diké ma ah ké rawna ma go am ak aladi sen adam ma ngatu tu ma ngatu ñom na golam ta nga malik té lo ngoten hé ñom ne fak na kan len est ce jirkim yam cër dom wala combat dom combat dom combat ké njégé are na nga ma wax na wa di dan daxlé bo mbir lo akonké malik waza ga bonen ñom ne fa ga djégé ñot maka bëgguma fi point dik nana mëna malika hasan inga na jamono fe ndik o ma frangé o bata nga xoy sax té warané mo ma fi ndax ndik ma fi nam ko atto magam pirki ay ala ñu den kéna na gajé ga é na tigé mom avant tout esporo ñom ay esporo adoro car contact entraîneur bo os nu ba mafrel boro gwevet ga ñom nak imba ga mafrel boro gwevet to rewe kan xer ka dedet ñom na gu vagay cer ka du bang na ko de bisi na ma fi roten ka goy ma na xata entraînement to ka im kay be kel kay im yel kana fiel na in adolin ado ndem si yalla mama la min wa go so ba ngain école 1 o yir ma in yam antel ken aladi sen benen avero fondement venay ay ka gore ve jaxan besal eh rangel nay ngalata an xero wa gere ku ñom ne lat ñaxani bind bam na nga ñak ka sax jege problème parce que ñom fu ñak yonu bu jeg fu ñak de yonu na ya xere xere bo age ma fret hey ha i kay ma vir ka gay o ma fam wala ma fam ku ñom dir wu ñom ne bëgg na yitt ay ndet ta e ka goy formation yo e do wuna ma vrel wara xaji yof nu kaga ñom entraînement saxul bagage ke zogonga a compléter e na ku ne angi bonga bagage to zakhro entraînement ha ñom na ndamir ref ma de e ndamir ref ma ah ten taw avant tout dal kene wara topato la pa ba geno yo so ko ñap ka na koy o ya nga ndak fop amu gey mo ja yi comme ni ka anone ñom ne reta e ci ki kañax na anone une nana super étoile im bu ko an koy asabi sur super étoile fo an sphère non super étoile ni ka anote fo lu ñom ne e super étoile ki ga na o tenir ma Dakar e 2011 e ya ci mu kambe na mi Dakar yi gu mo xidu bisel ma ga nu écrit lansar e maga tandatum ande ñom dor maya maya ko nakay andone comme tigno olova mojo tanko puten averal lan tax dalé wararo jig bon la koy to xaten e kinokin ya rama may jega maga idol ya am une photo ndé du miñol lek yona ande entraînement ngara de l'aile super étoile e mais sim nan au passage e aura europe ndiki sax aha ndiki e jeg ma ko mbambera des koy to xaten kag garu fa super étoile a sarita et anone roga fi ko te fi jalore a jang wa et temple ndop ubne ki indi takoy sa jang direct jeg vision fa jeg ina roga fi ko te 2011 tre dakar fum ekiri lahin sa lansar e fa do no maga itam so maga okukin bu jeko nyaaji non ko mbal e ana ekiri a jeg president
avec ménageur avec entraîneur et mère djalé à entraîneur in sax père Ali Diop OK no pas OK no putu OK no pas voilà asia karamé koy ingar mi kan ci def bakto do rek la wala ko ko ingar bakto do rek ni itu lo ngeen def askam asati mati vision la bawa ko fali dakar kam ke ene fali dakar itam a djega combat am ni wax deug yalla assassin tan e ngat ma ko encore ici xawal lu super étoile asala yi ke ene def super étoile foga me ma ka ine asia karamé super étoile ar fa kam ne wax deug yalla e idol la ne lay taluna wala bok mi anone kam écrire ki jiga ci anone te dafa anone wax deug yalla mo jangat lu xof te ad won écrire ne wala bu ko anone wax deug yalla jek atimi yakar to ki anone dara écrire ne super étoile dal kam ki anone way xoto atimi xabiss mu kam ki ne jikko fa ñu fa yi yi no wame ke bisel dakar yi no ne bu ko ñal lek ñu ñu re ñu beta ad dal ma nga raja ga adima ko wati ma ko ko sere ñu do ge mengen na ko da ko ge mala gubbe ay ñu def na ko ñal lek ko ke kere dina mo ba yo ba bo ay len tan ma ba na yo ni ay dina ay do ay jom dama ay ñom ti jam bay ñu ene fop ya mu ga nga ndata lam sar sa ba ga mo le sa gu ti jana fu ko ten ni ti jan fay mais ya dan au passage ya tejik na ko baba agara jilor ya ga adu la xame indet maga imba adu inotu me gendet maga ngiran me ma boro ko fet ingatit e te gare gu jilo rako e te la yi mbaxtan ya du waxtan nawte baba te la ni ka ga jege problème agara ngaye an indi an yoon boma presenté in maga e ka ga jege problème ki wara da fi maga bi na fi kat kom boro ko ana jege gatcho xtona e na ka ga jege problème ci pelato wal ko ino bu ko koñ e wat ma dakarit indi fa ko ñal lek de no pa ndef gara in maga ande serer ya ekri ama ya mayo kete ombuna all of serer tu feke fulane fop e na ino inde serer we ino imba ngar rek mbok chalel ke e ndege max ten def ménager in e président va ekri na ser ser nyangane antenne va ne el père Ali Diop okoro bax okoro ha buga hama ino pirke hop def na lamsar kana buga in super étoile wago na mohammed fene an vek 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 yonta fami a palen jige kay ndaran eruna mu ndeg na komba kana déplacer ora yon fa in e parce que kana jige kata jangat na in i ñoy in maga ekrina te ande win weke ne fe win jaran am buga ke dembiya kaga taxu te dama in mu ndeg na komba kana déplacer oy da gara yon fa in bo ndum na vag ci ciorin passe rat dakar yi kono raga ene tanga boro ga wajin imbara nu ñaanan yi ma taref na dando ga yermin awasani na jega din ajin arjanna kam ke anone asra ko kam ndum kanon tene fi lit 100 francs e wax deug yalla e awatma koy agar koy ni kanon tene fi ndum pat kam ndum pat len encore as nama jektu combat wala combat pour nama jigu as arène mafre wala bok as tamaf premier combat din fa ana ref fo an ñaaju combat nak yi ana ta nga bo fu écrit adi ka sentu ora surtout o vi lit sa farap bo mette day na osome kon adi ka no maruna li bangi do fe kam waru jour ma parce ba nga to gima ke via do ka kam bu ko dawma te ref ñom dorne e mvad maga anterna anda magrigu anterna bo ingata ta parce que yam corte sama julitanu continue bo ta parce que zo ga tit me ki ngati da awas gatum awas gatum yi ingata da os me ko sum awas gatum na ta parce que va ridu awas anare awas gargambose ref dor dorat junior senior yi gargambose senior ya ga awasum sakum maxa tu ram avance yi ndike ngarna me kita parce que enjul anjul li bo pare da ngoyit ci pelato wal max sa ngoyu yi alayne ko mbane me ndam unere fate ma goy njum njum no datne na presque une semaine deux semaines yo khatu yi wande waga timo nom to dakar
kaga premier combat es to yaga mo zimo ribgan ke entre commencer tout entraînement Dakar ya yaga chom ke entraînement ke ne commencer a voulé na kaga o feñ to itam ah rogo ita jam tayna anone pour jason romi imbarom bayta no combat awanya ko o yob